lan bikum réewum France ànduñ ci njiiti réew mi Macky Sall mu laaj ñetteelu mandat naka noona réewum Amérique ñoomi tamit d'accorduñ ànduñu ci Macky laaj ñetteelu mandat bés bi yéene kaay moo ñu ko xamal yaaw seetal njiiti réew bu France Macron fan yëla ca gannaaw njiiti réew Macky Sall fa demoon seeti ko ba ñuy waxtaan nag ci la njiiti réew bu France waxee njiiti réew bu Sénégal na ko ñetteelu mandat faa bëgg nga teg ko ci suuf bul bokk ca watee 2024 su ko defee ëllëg mën ngaa am yeneen ndombo tànk ci biir Afrique wala fajiri yéen a kaay ne léegi kay yëf yi fa leer tubaab yi fa ñoo artu njiitiram Macky Sall moo xam muy France wala Amérique nee nañ ko ñetteelu mandat teg ko ci suuf d'accorduñ ci de ndax fay xee fitna ci réew ma enquête yéen a kaay ne journal bi ñuy wax Intelligence Magazine moo ñu nettali ne fa ñoo njort na daal Macron fa doon jéem a yey njiiti réew mu ngir mu bàyyi ñetteelu mandat bañ koo laaj alerte yéen a kaay ne yëf yi kay fi mu toll nii fa compliqué ci njiitiram Macky Sall yow ñetteelu mandat bi fi mu toll nii fii Sénégal ña ca gën a bëri d'accorduñ ci société civile bi d'accorduñ ci opposition bi ku jegi d'accorduñ ci ñenn sax ñu bokk ci benn bokk yaakaar ba ci ñuy farak Macky léegi la nga dégg ko génn ne man d'accorduma ci info yéene kaay ne wote yi di ñëw 2024 ñi war a bokk ak ñi warta bokk ab bomb la de fa ñaan yàlla bu mu fi kalaate yow seetal njiitiram Macky Sall su fi jéemee forcé ngir laaj ñetteelu mandat samp ndëndëm 2024 bés bu waxee ne fay bokk sikki nekkul ci ne réew mi dana yëngatu ay doxu ñaxtu ak fitna moo fi nar a xam comme ni mu amee woon 2012 ak Ablaye Wade bi mu fi laajee ñetteelu mandat ñu ne déetewaay Ousmane Sonko ak bokkam ci wote 2024 yi moom itamit fa lëndëm leerut de yéene kaay bi ne gars yi suñ fexe ba écarté ko moom Ousmane Sonko na ko doo bokk jaaree ko ci wàllu àtteeg justice muy procès yi ñu koy toppee nii loolu it bés bu amee ay farandooram fa ñuy fippu ñaxtu wane seen naqar ñu ne déete waayeti ñi nga xamante ne parrainage bi moo leen nar a teree bokk ci wote 2024 yi ñoom it si boobaa fa ñuy ñaxtu ba tax Alintine ne kon fa jot ñu xoolaat ñu war a bokk ci wote yi yéene kaay bi ne fa mel ni waxtaan dialogue mënta ñàkk ndax liy xeeñ nii ëllëg ci réew mi neexut de te lépp wote 2024 yi moo ko nar a andi leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne réewum Sénégal fa fees dell ak ger mbuxum ab journal bu nekk France ñu koy wax Figaro moo ko bind yor yéen a kaay yeggee ñu ko ba pare nag fa caa yokk ne Ousmane Sonko moom ger googu ak jël alalu askan wi ci anam gu jaarul yoon ak yi ni mel fa wax ne bés bu nekkee président loolu fa fiy jóge fa koy xeex turbine yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne waa Mansour Faye goro njiit réew Macky Sall moom kan moo koy aar ba kenn du ko laal ak lu mu mën a def nag ci réew mi lu mu garaaw doo dégg mug na yoon oolu na ko wala jàpp nañ ko yow fa ngay xool bërki démboo Njaay Bougane Gueye Dany fa wax ne téeméeri milliards yu manqué ñaar yoo xam ne Sénégal fa koo leb xam fu ñu ko doon dugal xaalis ba fa réer mër te Mansour Faye moomu la ca joxoñ baaraamu tuma ngir mu leeral fan la xaalis ba dugg léegi Mansour Faye leeralut te kenn ooluwut ko ca geneen wàll ga yéene kaay bi na man daal faa xamut ñiy sàcc alalu réew mi kan moo leen di xaar ba kenn du leen jàpp leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew mi Macky Sall ma ngay suqali diiwaanu Sédhiou ndax investissement milliards yu bari la fa fas yéene dugal ngir suqali diiwaan ba rawatina nag gu domp ñoom fa ñoo jot seen wàllu ci nag wi Le Soleil yéene kaay ñu ko xamal yéene kaay bi ne yemut fa njiit réew Macky Sall fa tàllal loxo way fipp yi MFDC rebelle ya ngir ñu wéer ngàndaaya bàyyi xeex ba léeg si ko yéene kaay ne Macky kay fa leen a yàgg oo xanaa fa yeesalaat woote gi rek ca way fippee ngir ñu wéer ngàndaaya te nee na moom su boobaa fa leen di jàppale lépp ngir lu suqali Casamance waa Grand Place yéene kaay na lam def nag moom njiit réew Macky Sall ca Sédhiou lam fa liggéey ak projet yam fa am lépp ngir yeesal ko ak suqali ko moom la njiit réew Macky Sall di wax l'évidence na ko ca guddamp moom Souleymane Ndiaye fa ko faa teeru bu mag si du quotidien moom xëy addu ci géeju Sénégal gi nga xam ne fi mu toll nii xamatul jën te dara waralut ko lu may tubaab yi nga xam ne fañ fi ñëw di napp gu bon napp gu jaarut yoon ba tax suñu mool yi fa ñuy yooxu wàllu ñeneen ñu yooxu wàllu ci askanu Sénégal ngir ñu xam lu ñu lekk rawatina lu ñu béyee ci réew mi jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye wax na saafara sa ca réewum France laa séene kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Direct News mooy Dora Gaye ma ngay féddali xaandam ak nekk ci wetu njiit réew Macky Sall di ko jàppale fañ ko doon sargal ca France Vox Populi moom di ñu xamal ne borom kër yi far force fara force doole mbaam li liwaa bi wax ci ñu wàññi njëgu luyaas gi fañ koy wàññi li wàññeeku wut nag waaye fa yokk Sénégal mooy jàngoroy ngaana yow seetal Le Quotidien yéene kaay fa ñoo xamal ne ci atum 2022 bi rek téeméer ak juróom fukk ak ñeenti doomu aadama xam nañ fi jàngoro ji Vox Populi na ko jàngoroy ngaana jooju ma wax la diiwaan yan la gën a bëri fi mu toll nii diiwaanu Kaolack Ndakaaru Diourbel Thiès borom Thiès ci jamono ci wàllu politique Idrissa Seck source a nee na ma ngay aar ginnaawam de fay bañ ëllëg gaay yi audité conseil économique ba mu jiite xaalis ba fa muy dugg ba tax nee na ña fa nekk ku ci bëgg a am carte essence fa ngay dem tribunal sàkku ko dañ jox la këyit la mu joxe ci xibaar moom lees ko yéene kaay mooy ne faatu Idrissa Goudiaby ca doxub ñaxtu ba yëf ya am na lu ca bees de dossier bi fay démarré waat de ndax chambre accusation ba fañ ko débouté tàggat yaram Sénégal dem na demi-finale ca coupe d'Afrique gu xale ya gannaaw buñ mbuqee Bénin Samba Diallo fa lakk caax ya stade yéene kaay ñu ko xamal yéene kaay bi yokku ci ne Real Madrid démb Barça fa koo fekk dëkkam mbuqi ko benn bal ci dara waaye jeexagut des na ba leen jongante record yéene kaay na Iliman Ndiaye ma ngay toj Angleterre xale bii fa mën a football laa wax kerek bii bu rëy la dugal dañuy balak Tottenham
l'observateur moom xëy amal jàngat ci xale yu góor tout tànk yi nga xam ne fañ leen di wéyale tëddee buñ leen dimbaliwu ci wàllu faj seen xel yi dalal ko mën nañ faa jaaree dof libération moom di ñu xamal ne waa Kopor Express ya keneen ka ñu jàppaatoon ca ñoom Seydou Ba garde à vue bi fañ koy teggi àjjuma bi libération moom di ñu xamal ne journaliste bi ñuy wax Pape Ndiaye nekk ca Wal Fadjri takk der yi fañ kaa woolu le peuple yéene kaay na ko la mu wax ca substitut procureur ya ci mbiri Sonko ak Adji Sarr yi moo tax gars yi ne fañ ko nar a toppee joxe xibaar yu wérut ak lu mën a yëngal réew meeg ak yàq dara attekat yi Wal Fadjri yéene kaay moom di ñu xamal ne soldat si militaires yi xam na yeneen ñaar yu faatu génn àdduna ca ñoom yaaw seetal seen oto ba fa def accident ca diiwaanu Kédougou ñaar ca ñoom faatu am ñeneen ñu ca am ay gaañu-gaañu Vox Populi moom di ñu xamal na ca réewum France Marseille fa xam ab sénégalais xale bu góor bu am ñaar fukki at ak ñeent takk dere fañ koo teg loxo ndax fañ koo tuumaal ne fa siif yegg ci am màgget soxna su xam juróom benn fukki at ak ñeent mu ngoog nag ayaw kooku tuuti ko mu mat la yaay di man daal faa waaru ci jamono ci bët bu set nga dégg tooxi doona boo xam ne fa ngay foog na daal lii du dëgg ak naka la ko nit ñemee